يا من يرى ما في الضمير ويسمع. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum. du tilim waaw du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow mi doon gëstu ngir am téere boobu sa jaaxle jeex na. du tilim ñi ko am xam nañu njariñam di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow jigéen bi nga xam ne danga të am borom kër raba la jàpp seytaane moo la jàpp wala làmmiñ wala bët bés boo amee du tilim borom kër yomb la lool ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy def laak lu mën a doon bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy du tilim ànd ak ay sangat yu am doole macha allah gaaw leen wuti gàllaaj jii di du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53 wala ngeen envoyé ko message ci WhatsApp bi ci 77 959 08 97 oustaz Sidi Top mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar aju bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaj yu du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top ku ko am yëg ne am nga gàllaaj yu mag ñi gaaw leen wuti du tilim. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bii di alquranul karim dhikrun wa shifa tey ñu ñëw ak yéen ci firi gént waaye ñu ñëw ci bunt bu am solo boo xam ne ñi koy laaj bari na lool ñëwoon nañ ci gént gis jaan ni xeetu jaan yi wuutee couleur yi jaan yi wuutee ko noonu la firi di wuutee ni nit ñi wuutee noonu la firi gént gis jaan di wuutee incha allah dañ ko jël numéro par numéro am na étape bu ñu jiitu woon ñëwoon nañ ci jaan yu ndew dinaa ñëw tey ci benn couleur jaan beneen yoon dina ñëw ci xeetu jaan yu bare bari incha allah waaye tey dañuy ñëw ci gént gis jaan bu zone gént gis jaan bi nekk jaan bu zone li ngay jàpp ci gént gis jaan bu zone 98% baaxul loolu ngay njëkk a jàpp waxuma baaxul mi abil mi a maanaam 100% dama ne 98% baaxul kon léeg-léeg ñëw baax kon danaa ñëw ci góor boo xam ne dafa gént gis jaan bu dee ko góor lan lay firi ci moom bokkul ak jigéen bu nekk ci néegu sëy jokkul ak jigéen gu sëy ba jóge ci sëy bokkul ak célibataire lu muy firi bu fekkee góor bu gént gis jaan baaxul tegtal bi lenn la ay pexe yu ko ay nit yu ko jegeloo wala nit ku ko jegee di fexel bu nekkee jaan bu zone ku la jege wala ko miin mu di la lanal pexe baaxul wala boog mu nekk lor maanaam wor ku wóolu wala ko yaakaar dana la wor wala boog nit ko jege lool mu iñaane la lool kon daal nga jàpp ne góor bu gént gis jaan bu zone ci biir géntam baaxul bu dee da ngaa gént nag ngay dox mu nekk ci sa ginnaaw wala mu féete la ci ginnaaw wala yu mel noonu mu nekk daal nga gisoo ko sa kanam ginnaaw nga ko gisee baaxul charru yatik maanaam musiba ak xat-xat ak jafe-jafe du diis du métti wala iyaazu billah yoo xam ne bi ñëw ci yow képp koo xam ne gént nga gis jaan bu zone ci sa ginnaaw di góor gaawal nga def ay istighfar waaye nga génnee sarax ñaan yàlla mu musal la ci bépp musiba ak xat-xat baaxul gént gis jaan bu zone ci góor mu di la doxe ci ginnaaw kon baaxul danga gént mu laxasu la comme ni jaan def laxasu sa yaram noonu ba mu jeex foofu moom baax na dalil ala manfaa kabir sa yati ilayka fi tariq maanaam lu am njëriñ lu la amal solo lool mi ngi nekk ci yoon di jëm ci yow kooku moom baax na bu fekkee da nga gént rey jaan bu zone maa ngi ci góor ba léegi nga gént rey ko
mucc nga ci sa pexe noonu ak képp ko la doon iñaane wala ko doon fexel yàlla musal na la ci pexem bépp jafe-jafe boo doon ñëw ci yow mucc na. da nga gént nag mu matt la jaan bu zone nga gént mu matt la baaxul. am na koo xam ne mi ngi lay jege pour dugganteeg yow waaye daf lay tàbbal ci jëf loo xam ne neexul yàlla maanaam mën na la influencer ba nga dugg ci bàkkaar wala loo xam ne baaxul. loolu moo dellu woon ci góor bu gént gis jaan bu zone. bu dee jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy mu gént gis jaan baaxul. léeg-léeg dina ñëw tegtale divorce taqali ko ak borom këram ci wàllu sëy wala iyaazu billah. dana ñëw nekk yokkati ko ci wàllu waanaam changé ci sa wàllu dund ci bëgg na baax. léeg-léeg dana ñëw nekk xiyaana zawjiya maanaam wor yoo xam ne sa borom kër dana la ko war dana ñëw ci yooyu benn. bu fekkee da nga gis jaan bu zone ci jigéen bu nekk ci néegu sëy mu mel ni ku lay dàq di kii jëm si ci yow màttaguloo dafa mel ni ku jëm si yow baaxul. lenn la am na ku la jege lool koo xam lool mu lay won mbaax waaye mi ngi lay fexeel pour yàq sa sëy ay fexeel pour yàq sa sëy baaxul. gént gis jaan bu zone ci sa biir kër jigéen bu nekk ci néegu sëy baaxul. déq maliya maanaam ay xat-xat ay jafe-jafe financière soxla wala aaju yoo bëgg a faj te loo ko mën a faj baaxul. bu fekkee da nga gént gis jaan bu zone nga tëdd ak sa borom kër ci sa lal ci kaw lal bi ngeen tëdd nga gént fa gis jaan bu zone ci jigéen bu nekk ci néegu sëy baaxul. xiyaana zawjiya maanaam borom këram dana ko wor benn dana am voilà dana ko bàyyi wala daal mu jëndee ko benn jigéen bu dul moom kon baaxul. bu fekkee ne da nga gént ray jaan bu zone ci jigéen boo xam ne mi ngi ci néegu sëy taxallus min al mashakil maanaam bépp problème boo xam ne waxoon naa la jaan bu zone mu lay signifier ci jigéen da nga ci mucc. maanaam soo ko géntee di ray ko bu doon sa jëkkër dafa doon fexe pour wor gi dana dañ woon dafa am ko doon fexel pour yàqal la sa sëy du sotti. kon bu fekkee da nga gént ray jaan bu zone ci jigéen bu nekk ci néegu sëy kon baax na. ma ñëw ci jigéen bi nga xam dafa doon sëy ba tas almaratul mutallaqa mu gént gis jaan bu zone ci biir géntam. lenn la moom itam nit koo xam ni mu ngi koy jege di ñëw ci waaye bëgg-bëggam ci moom mooy lor ko mooy wor ko baaxul. waqiila am na ñu wax ni dundin wala jëfin bu ñaaw ci yow maanaam benn yow yaay am comportement wala ngay def bàkkaar wala ngay def loo xam ne yàlla bëgg ko wala loo xam ne rafetul ci sa der kon baaxul moom itam. jigéen bu ëmb ma ñëw fa mu gént gis jaan bu zone ci jigéen boo xam ne dafa ëmb baaxul. jigéenu ëmb la ngay jàpp bépp jaan bu mu gis ci biir ëmbam dafay tegtale ni doom bi mu ëmb góor la ba mu des jaan bu zone. jigéen ji ëmb nga gént gis jaan xeeti jaan boo mën a gis ci sa ëmb couleur boo mën a gis dafay tegtale yàlla dana la jox doom bu góor waaye bu dee couleur bi dafa jaune baaxul. ay xat-xat yi ëmb la maanaam coono ëmb la ak coono wasin te ginnaaw ëmb bi yeneen jafe-jafe mën na cee topp wallahu taala ala wa alam. bu delloo ci xale bu góor boo xam ne célibataire la gént gis jaan bu zone ci géntam baaxul. tegte yaddulu ala marad wa qiila yaddulu ala al fashal wal faqr. gént gis jaan bu zone ci xale bu góoru célibataire baaxul. feebar la wala mu nekk échec ci say projet wala yoroon dugg wala mu nekk ñàkk gu tar bu la fekkoon ci njàng sa njàng mën naa yàqu baaxul. wallahu taala ala wa alam. gént gis jaan bu zone ci jigéenu célibataire ci jànq mu gént gis ko baaxul. tegtal bi leen la am na góor buy profité pour takk ko di profité waaye baaxul ci moom su ko takkee dana ci am jafe-jafe ak i xat-xat yoo xam ne yu bare bari la. kon lii mooy dellu ci tëdd gént gis jaan bu zone danaa ñëw ci jaan bu ngande jaan bu ñuul xeetu jaan yëpp incha allah daan ko jël bunt par bunt ba ñu jàng ko mën ko wa ma zalika alallahi bi aziz. ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ko am gént woon ko envoyé ci numéro. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
يا من يرى